ci wàllu kujjeeg politique gi dañ ci ànd ak Maimouna Bousso moom mi ngi fare ci kujjeeg politique gi ñu am mbégte ci recevoir ko ñu ngi lay nuyu Maimouna. ñi ngi am mbégte ci recevoir la ñu fàttali ne ñu ngi war a ànd itam ak Thérèse Faye Diouf moom bokk ci APR fare moom itam ci nguur gi egseegul xam naa dinañu dàpp ci biir waxtaan bi Maimouna léeg-léeg nit ñi foog ni da nga nekk ci biir parti PDS wala ñu foog ni da nga nekk karimiste wala ñu foog ni da nga dafay am confusion parfois du ñu xam fan lañ lay féetale donte ci opposition bi en général yaa nga fa mais particulièrement ndax dafa am ci parti politique boo bokk. xam nga maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci invitation bi di la wax ne kontaante laa fi ñëw parce que émission bi sama émission la dama koy seetaan lu bare waaw loolu dëgg la am na confusion parce que man dama bokk ci ndaw yi nga xam ni ñoom ñoo sóobu ci politique depuis 2013 mais def Sénégal seen parti parce que gis difficulté yi am ci parti politique yi manque de démocratie yi ak léeg-léeg bâillonnement bi nga xamante ne des fois day tënk nit ñi ba du ñu mën a wax seen xalaat comme il faut moo tax ñu décider ñun juste militer pour la cause citoyenne nekk ay citoyens di xeex ngir askan wi mais mosuñu militer ci benn parti du man du sama organisation jël suñu responsabilité parce que loolu mooy suñu rôle de citoyen mooy bokk ci bépp combat ba nga xamante ne mën naa jëmale réew mi ëllëg tey daanaka ci aar la ñu bokk am nga ci taxawaay gis nañu itam taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko ci marche bi ñu génn ban enseignement nga ci tiré personnellement. dañuy déjà remercier rek peuple sénégalais bi nga xam ni moo jéemoon a ñëw. bien que mayuñu leen ñu exercer seen droit comme ni ko constitution bi mayee ci article 6 ak article 8. mais au moins nit ñi wane nañu ni ci biir réew mi am na ñoo xam ni xëy na am na fu ñuy gisee. ba tax bu soxlay askan wi taxawee dañuy fàtte seen bopp. dinañ ci ñëwaat rapidement. Mais est-ce que ci sa combat politique amu ci dara lu personnel parce que am na histoire boo xam tam xam nañ ko. ci foo xam ni jaar nga fa peut-être ak régime bi. ci sa alalu bopp ndax amu ci lu personnel loo xam moo ko déclenché. waaw loolu tam c'est une bonne question loolu moo tax Pape Ngagne ñuy neex ñuy bëgg di la seetaan parce que des fois da ngay gëstu bu baax booy am say invité. mun naa wax ne ñun jàppale bi ñuy jàppale Karim Wade mu nekk PDS. war na tax ba sénégalais xam ni suñu combat du personnel parce que du dëgg rek moo ñu ñor. sama problème personnel bi muy commencé c'était ci temps wu régime libéral bi la commencé parce que suñu problème foncier bi 2007 la éclaté. Donc ñu ngi njëkk a am suñu premier jugement de condamnation 2009. loolu moo waraloon sax 2012 ñu xeexoon régime libéral bi ci combat citoyen yi amoon à travers groupe Y'en a marre ak yeneen. parce que dañu jàppoon ne ay dérives. dafa amoon du côté de la justice moo taxoon ñu bëggoon rupture bëggoon changement donc ñun bu ñu demee ba tey ñu dem ba jege le parti PDS mun naa wax bokk ak ñoom table FPDR pendant presque ñeenti at di réunion ci biir siège yu PDS kon suñu combat mënul personnel parce que ñooñu mën naa jàpp ni bu préjudice amee foofu la tàmbalee état na continuité la ñun amuñu lenn lu ñu jàppal président Macky Sall ci lu ñu dal ci suñuy alalu bopp parce que mën naa wax ne moom xëy na exécution bi rek la fekkee mais bu dëgg neexee rek bi ñuy condamné première condamnation bi du woon moom moo nekkoon au pouvoir donc jàppaluñ ko dara ñun système bi la ñuy xeex. système bi la ñuy xeex te système bi itam mais ku dégg sa discours aussi ci moment boobu c'était personnel vis-à-vis moom ak régime am même bu fekkee exécution bi ñoom ñoo ko tombé mais loolu itam yàggul fàtte xaju fii. déedéet sa discours yi nga fi def daanaka. caalit sax mën nañ ko wax caalit bu jéggi dayo boo xam ne gis nañ ko xëy na alal bi fi mu la egg na foofu mais tam bu ñu ko fàttalikoo lépp da nga ko wékkoon moom président Sall loolu itam waaw parce que xam nga itam li tax ñu wékk ko mooy moom dafa am lu ñu digoon président Macky Sall le 2 avril 2012 ci la prêté serment ñu prêté serment dafa am lu ñu ci la waatoon ci la waat ne dafay indi rupture waat ne dafay indi day taxawal justice dafay taxawal askanam nit ñi xeex ci ginnaawam ay colonel itam ñoom ñoo ma yóbbu ñoom ñoo ma oolu bi njëkk problème njëkkee am dañ ma woolu ci seen bureau bi ñu ma woolee seen bureau gis naa colonel Maysa Niang muy colonel yoo xam dañ ma dalal calmement ne ma wax dëgg yàlla dinañ ci taxaw dinañ def le maximum parce que lii du ñu bàyyi mu dal citoyen
ma jàpp nag ni président moom mooy suñu président ñun ñoo yemuñu foofu dañ ci egg nii boo bëggee mu kii nga rangé wu. non pas Abdou colonel bi moo wax loolu mais dama ni acteur politique yi ñu seeti woon ci jamono yooyu. ah d'accord ñoom ñëpp li ñu doon proposé mooy que boo bëggee nguur bañ a dal ci sa kaw doo jàkkaarloog moom di xeex. man nag ma jàpp ni sama combat citoyen dara jotewu ko ak sama combat personnel. te du ma accepter itam li nga xam ne ba ma koy am du woon politique moo tax ma am ko. ay conviction politique di ma ci noot parce que boobaa damay doon esclave te foog naa itam sénégalais yi nawloo nañ ma quelque part ci sama comportement li gën a tax ñu bare jàpp ma laa wax ci loolu lañ may félicité boobu mooy xëy na sama dignité parce que jàpp naa ni quand même taxaw naa taxawaay boo xam ni xëy na man sama bopp jotuma ci saalit non mais non gis nañ la ci terrain bi mu amee problème gis nañu la ni nga waxee caalit mënu ci ñàkkee itam nag ci loolu waaw mais sant yàlla rek parce que yàlla suñu borom may nañu quand même mënoon nañu taxawee neneen parce que 200 gendarmes ci kanamu benn xale bu jigéen ci biir koñ mu mel ne attentat dafa am bu du woon politique bi ñuy def mënoon na bañ a demee noonu parce que chaque jour ñu gis fi ay déguerpissement mais du ànd ak violence boobu li tax ñu xam ne pouvoir bi la ñi nga xam ne ñoo fa ñëwoon def exécution bi ñooñu ñëpp ce sont des gens télécommandés mais loolu daf ñuy gën a conforter ci sunu combat parce que dafay wane ni en fait ñun li ñu doon xeex yoon la en fait ñu xeex ko xëy na loolu sax dafa tax daf ñu nekk comme une épine bu ñu dindil parce que xëy na metti na mais jàpp naa ni booy xeex dara am caq ba ñu ñor di caq bi mu dagg da ngay gën a libre foog naa d'accord merci beaucoup ñu ñëw ci actualité bi mais nag légaliste boo koy wootee itam da nga ciy dem ba jeex bu fekkente ni dañu woote benn marche boo xam ni dégg nga préfet bi joxe kàddoom wax ni bu leen ci ñëw c'est interdit yaakaar naa ni bu fekkente ni légaliste nga li gën a jaadu mooy nga bañ a bokk ci boobu marche gis nañu aussi ni nga ci taxawee presque ci ñi jiitu nga bokk ci ñuy jàpp nga bokk mais est-ce que yaakaar nga ni loolu itam sa cër la bu fekkente ni yaa ngi woote nitu yoon nitu jàmm absolument Pape Ngagne te foog naa ni li des ci kanam incha allah gisuñu lan mooy war a mën a taxate ñu nangu ñu ñuy xañ sunu droit parce que nag loolu du premier acte nee naa la ñun depuis 2012 ñu ngi ci liggéey bi FPDR def nañ ci marche yu bare def nañ ci marche yoo xam ne sax dañu ko interdire ba président Abdoulaye Wade dañu ko dóor ay lacrymogène teg ko ci kaw otoom président Macky Sall du tey la ñu commencé ak moom depuis des années ñu ngi xeex ñu ngi exiger di demander suñu àq ak suñu yelleef kon mënuñu aussi accepter autorité bi bu ko neexee rek parce que man ko FRN yàggul autorisé nañ fi ay marche ci même allées yooyu même boulevard yi nit ñi ñëw nekk mbooloo mu takku marche ba ñibbi dara amut kon mënuñu accepter lu toll nii scandale bu toll nii pétrole lu ñuy wax ci xaalis ñu bëgg mu leer ñu ñuy xañ suñu àq ak yelleef loolu duñ ko nangoo. d'accord xam nga loolu moom man ak waa ànd ñu bokk ñëpp dootuñu ko nangu. waaw mais bëgg mu leer yaakaar naa ni paasewul soo ci amee loo ci xam demal division des investigations criminelles nga wax ko fa. demal gendarmerie nga wax ko fa est-ce que bëgg mu leer mën nga am lu ëpp loolu. Papa Ngagne ñun dañu bëgg ñu respecter sénégalais yi bëgg ñu respecter sénégalais yi moo tax ñu xam ne appel à témoin bu procureur def. du waree fam. parce que président de la république moom moo demandé IGE mu def rapport. IGE def rapport teg ko ci kaw table am. déet bul wax loolu. président nee na jotu ko mais président ñun loolu amul aussi. ñun loolu président bu ko waxee d'accord mais bul waxal li am non man dama naan soo ne teg ci table am te loolu nee na jotu ko. dama naan jot na ko parce que ginnaaw loolu. commandé na fi ay rapport yu tëj Khalifa Sall te loolu après la woon. kon li mu bëgg a jot na ko. kon dañuy jàpp ci li mu wax aussi nañ jàpp ci li mu wax dañuy jàpp ni jot na ko. bu la neexee nga jàpp ni jot na ko mais ñun li ñu mën a jàpp en tant que institution en tant que président de la république ci waxam loolu lañ mën a gëm. mais kon na wàcce IGE xam nga dafa am IGE corps la bu extraordinaire. IGE mënul def rapport bi pendant 7 ans mu nekk di circuler ba tey man mii di wax ak yow am naa copie rapport bi. li ñu wax ni daf ñu ci fekk nañu ci fekk amul problème kay dañu ko tii rek rapport yaa ngi nii ñu yor ay copie rapport moom mi nga xamante ne moom moo commandité rapport bi mu ne yorul rapport bi. mais xam nga ni délit la lii nga def nii. non ma délit ma ne. bu fekkente ne ci document administratif. bu fekkente ne délit la ci confidentialité. bu fekkente ne mais xam nga ni lii nii sa kaso xaj na ci. bu fekkente ne sama kaso xaj na ci. non dama bëgg ñu ànd ci loolu rek. xam nga ni délit la. déedéet mënu ma ci d'accord parce que lii dama ko ci espace public laa ko jëlee. non waxuma ci ak foo ko mën a jëlee. espace public laa ko jëlee Papa Ngagne. non may mu ne. internet espace public la. mais ak foo ko mën a jëlee fekkuma ko ci bureau wala tiroiru foo ko mën a jëlee yow. lii xam nga ni document administratif la dégg nga aussi procureur bi mu ciy wax na loi bi ci teg ay daan xam nga ni lii nga def nii yow téye ko ci sa loxo indi ko ci télévision xam nga ni mën na la yóbbu kaso. dama ni bu fekkee mën na maa yóbbu kaso ci contexte bi ñu nekk nii kaso boobu jaral na ma ko. ok
parce que dafa am loo xamante ne daf la koy jaral mbaa mu bañ la ko jaral. dañu toll foo xamante ne ñun dañu décider xeex pour sunu futur suñu futur njaboot. te xeex bi buñ ciy dugg lu ne dañu pare di ko ci daj. procureur de la République bu ne képp ku yor rapport bi da lay tëj na pare tëj ay milliers de Sénégalais. parce que rapport bi ñun ci internet lañ ko jël. pas ay milliers de Sénégalais ñi mu ko fekk ci seen loxo ak ñi ko wane ci télévision bi. notamment yow en tout cas man daal yor naa copie rapport bi. yor naa ko te am naa sañ-sañu wax ne yor naa ko. man mi ko commandité wul fekkuma ko ci ay tiroir maa ko mën a yor. attentuma moom mi nekk njiitu réew mi. te commandité ko te wax nañ ko defaral. donc loolu benn la. mu amoon sañ-sañu leeral ci beneen bi. en 2014. le 21 novembre 2014 FPDR dafa marché ci mbiru Petro-Tim bi. Ablaye Wade moo ñëw président Ablaye Wade jox ñu dossiers yi ñu porté ko sur la place publique. président Macky Sall xanaa boobu du wax na dégg ko woon. xanaa boobu mënoon naa comme 2014 éclaté na mu laajte rapport bi xool fu mu toll defu ko. le 21 octobre 2016. Manko. opposition bi marche encore ci mbiru pétrole bi ba Franck Timis ñëw porté ci ñun 21 personnes mu porté leen plainte mu indi coow lu rëy. président Macky Sall mënu wax ni yëgu ko. parce que il est dans ce pays là quand même. boobu ba léegi mu tànqamlu. bëgg a jël problème mu askan wi làq ko ci débat politicienne. lu ñu yëkkati teg ci table bi rek ñu ne ñu parce que da ngeen a contre président da ngeen a am ak moom ay problèmes personnels. ñii ñu traité leen de tous les noms. d'accord ba tax na boobu ba léegi. mënoon nañu étouffer affaire bi ci suñu biir. régler ko entre mu nekk problème sénégalais. mais léegi nag est-ce que loolu de may mun a day tax nga def recel de documents braver interdiction préfectorale. est-ce que loolu yaakaar nga ni itam sa cër la. absolument pas lii xam nga lii lan la lii c'est le droit à l'information. non ci sa li nga ko bëgg a tuddee. non c'est le droit à l'information parce que sénégalais dañu am droit. jot information yi parce que nit ñaa ngi wax. rapport de l'IGE coow li dafa bare. moo tax ñun dañ ko partagé ci réseaux sociaux yi man dama ko partagé ci sama page. recel de documents administratifs. waaw braver interdiction préfectorale yii yëpp nga def ko. absolument est-ce que yaakaar nga ni yow war nga taxaw di revendiquer wu di wax ni. non kii dafa jalgati yoon wala kii dafa def lu mu warul def. dama ni Pape Ngagne. waaw lépp loo xamante ni dañu koy xeex ngir njëriñu askan wi. dañu war a aussi sa àq ak sa yelleef boo koy revendiquer. dafa nekk loo xam ni doo taxaw di ko saraxu. constitution bi moo ñu ko may. constitution bi moo ñu may ñu am droit à l'information. suñu constitution moo ñu may waruñu mën a boobu ba léegi ñu téye ay information yoo xam askan bi yépp ñoo ko bokk leeralu ñu ko ba mu leer constitution moo ñu may ñu am sañ-sañu laaj ko donc loolu ci loolu rek la ñu nekk ñun nekkuñu ci mais da nga koy laaj ak jalgati yoon. absolument pas ci facteurs yi ñu wax nii yëpp may mun a lii ma la wax nii wax naa la sa kaso xaj na si lii nii. yor document administratif boo xam nga ni lii c'est interdit yow xam nga loolu. kan moo ko interdit. mais yow tam. mais du rapport bi existé wul lu existé wul noo ciy tëjee nit Papa Ngagne. rapport boo xam ni kenn disqualifie comment dirais-je. Papa Ngagne waa ji nee na le rapport n'existe pas rapport bu existé wul mën nañu ci tëj xanaa wax bi kon dafa nekk loo xam ni amul lu jaadu. rapport boo xam nee na ñu fekk président jotu ko joxuñu ko ci taabalam mënuñu ko tuddee rapport. kon rapport boobu existé wul kon bu fekkente ne dañuy tëj ay nit ci loo xamante ne ça n'existe pas kon nag ñu xam ni dëkk bi il faut que ñun ñëpp ñu tiit quand même donc dama jàpp ni aussi. interdiction yooyu noonu préfet bi di def. il est temps que askan bi yëpp jóg taxaw bañ ko parce que quand même lu la constitution may préfet mënul ci lu ko neex rek. booy marche pour lu ko neex mu ne d'accord naa. Maïmouna est-ce que information yi préfet am est-ce que am nga ko yow. est-ce que am nga ko. xam nga nag Papa Ngagne. non est-ce que am nga ko aussi. Papa Ngagne ñun soxlawuñu di wax ne ndax am nañu information yi préfet am parce que préfet dispositif bi mu teg foofu keroog pour réprimer sunu manifestation bi même pas moitié dispositif bu ko fa tegoon ñu manifester ci jàmm ñun dañu yàgg ñëw ci ay plateau télé di xeex affaire droit de manifester loolu quand même war na nekk loo xamante ne dañu ko war a dépasser te bu fekkente ne sunu njiit yi nanguwuñu ko dépasser ñun ñoo leen ko dul mayeti. franchement ñun ñi nga xamante ne on est des citoyens libres ñun ñoo dul mayet yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ñu ñuy imposer des interdictions de marche su fekkente ne loolu dañu ci war a tëj nañ ñu ci tëj ñu dem devant les juridictions devant les tribunaux ñu régler ce problème une bonne fois pour toutes mbir mi dañ koy mën a bàyyi ci dindi ci constitution bi rek wala ñu appliquer ñu ko mais mënuñu am article bu nekk ci biir constitution bi nañu lii laa leen may nañ ñu encadrer ñun lépp li nga xam ne yoon moom la wax loolu la ñuy def déposer nañu 5 jours francs tëbuñu tëb rek génn ci mbedd mi spontanément. bien sûr dañu déposer ay papiers. oui
jox ko préfet ay nit joxe seen ay filiation ñu entendre leen voilà ñu entendre leen donc li nga xamante ne moom la yoon bëgg ci ñun wàccoo nañu ci ak moom mais su yoon bañee wàccoo ak ñun nag suñu àq ak suñu yelleef ñu ñoo koy foqati parce que bu dul loolu nag mbir mi dara du ci changer. voilà jërëjëf Maïmouna Bousso ñu dalal suñu beneen gan Thérèse Faye Diouf maa ngi lay nuyu.